alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nu fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu fàttali yi nuy amalee ci téere bi di xisnul muslim. noo ngi toll woon ci adkaaru sabaaxi wal masaa, muy ñaan yi nga xam ni jullit bu ci nekk war na di ko def suba ak ngoon, muy ak werdam. ñu ngi ci toll woon ba léegi jeexagul. kon insha allah sunu fàttalik tey dañ koy sos ca fanu yemoon, waaye nag dañuy jël beneen zikkar gu yees, ndax bi wees noo ngi jëloon zikkaru subhaanallahi wa bihamdihi, wax nañ la ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax. kon tey ñu war a tuxu dem ci geneen zikkar goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal na ko xeet wi yépp nu di ko def subak ngoon. am na ci yenn yoo xam ne suba képp lañ koy def, am ci yoo xam ne ngoon rekk lañu koy def, am ci yoo xam ne suba ak ngoon yépp lañu koy def. kon sunu zikkaruk tey mooy li ma leen di bëgg a wax, nu jàpp ko bu baax insha allah. sunu noppee doo ko tekki ci wolof dooga wax nag njariñ yi ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam lëm. kon bismillah, zikkar gi mooy laa ilaha illa allahu waxdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. loolu mooy sunu zikkaru tey. ma bamtuwaat ko: laa ilaha illa allahu waxdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. loolu mooy sunu fàttalik tey. ñaan gii nag yow mi koy def suba mën nga koo def fukki yoon ci suba gi, mën nga koo def benn yoon, mën nga koo defi téeméeri yoon saa boo xëyee. insha allahu dama koy tekk ci wolof doog a dikk nag njariñ yi ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax. bokki jullit yi, daan naa leen faral di wax ni genn ñaan guñ leen wax ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko jàngale, nga tekki ñaan nga càmbar ko xool njariñ yi ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax, dangay foog ni maanaam ñaan gi moom moo gën ci mboolem lu yonent bi alayhi salaatu wassalaam joxe. ndax njariñ yi mi làmbool mooy bari lool. waaye nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la mel. lépp loo xam ni mas na ko xam ci boromam mu doon aw yiw wax na ko xeetam wii lu jiitu mu fi jóge, ngir ñu mën di ko jëfe ngir mën a fàggu yiwug seen borom, fàggu ngir màndel borom bi tabaraka wa taala. waaye lu mu mas a xam ci boromam loo xam ni day indil nit ki musiba, jàngal na ko xeet wi ba xamal leen ko, wax leen nañu ko wattandiku ba duñu dajeek musiba gu mel noonu. yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la meloon. moo tax boo dégloo genn ñaan guñ ne la moo ko joxe, nga firi ko déglu càmbar njariñ yi ci nekk, danga naan bii rekk daanaka moom lay doyloo bàyyi ca des. noonu la yonent bi alayhi salaatu wassalaam mel. kon nu firi ko gaaw te wax njariñ yi. kon laa ilaha illa allahu mooy maa ngi fas ci sama xol di gëm lool, di seede, di nangu ni amul benn yàlla boo xam ni warees na ko jaamuk dëgg ku dul yàlla mi nga xam ni mooy allahu azza wa jal. maa ngi dàq mboolem lu ñuy tuddee yàlla te du yàlla,
di dàq mboolem lu ñu tuddee ku ñu war a jaamu te kenn waru koo jaamu maa ngi dàq loolu yépp waaye nag di saxal ni allahu subhanahu wa taala dong moo fi nekk mooy sunu borom mooy ki nu bind mooy ki nu moom te moom rekk mooy ki yeyoo ak jaamu mooy laa ilaha illa allah bi mu ko waxee ba noppi nag mu ni waxdahu te lii ma seede ci moom dong nag moo ko yeyoo laa sharika lahu deefu ko bokkaaleeg dara moom sunu borom te dara melut ni sunu borom dara tulloo wutik sunu borom amul dara luy dend ak moom wala luñ koy nuraleel wala luñ koy tolloleel moom képp day su ko booleeg dara nga teg ca nga ni ko lahul mulku te kat sunu borom bii day moom mooy ki nga xam ni moom rekk yeyoo ak nguur sunu borom bii mooy boromuk nguur te nguur it moo koy jox ku ko neex moom rekk mooy ki yeyoo nguur moom rekk mooy ki yeyoo ñu di ko jaamu moom rekk mooy ki yeyoo ñu di ko màggal kon nguur sunu borom moom moo koy jox ku ko neex waaye it walahul hamdu te sunu borom moom rekk moom la ak cant ñeel cant gu mat sëkk ñeel na sunu borom ci bind gi mu nu bind ci dimbale gi mu nuy dimbale ci wërsëg wi mu nuy wërsëgal ci xéewal yi nga xam ne moom la ñuy jox bis bu jot ànd ak ñun ñu di ko mooy saa yu nekk kon moom rekk yeyoo ak cant te it wa huwa moom sunu borom qadirun aji am kattan la ala kulli shay'in ci bépp lëf maanaam lépp lu mën a doon lu nekk rek ci adduna ak ci alaaxira lépp sunu borom tabaraka wa taala am na kàttanoog def ko sunu borom tabaraka wa taala mooy borom man bu mat sëkk ba mooy borom kàttan gu mat sëkk ga kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom la ñaan gi di tekki ñaan gi ci boppam nag dafa am ay njariñ yu baree bari nee naa la bu la neexee nga wax ko fukki yoon waaye bu la neexee it nga wax ko benn yoon waaye bu la neexee it nga wax ko téeméeri yoon lan mooy njariñu ñaan gi mbokk yi njariñ li mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jële nañ ci xadis bi ci boppam ñu ngi ko jëlee ci abu hurayrata yal na ko yàlla gërëm abu hurayrata moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax ñaan gi ku ko wax ci bés bi lu ma téeméeri yoon déglu leen de nee na ko wax ñaan gi ci bés bi lu ma téeméeri yoon nee na dafa mel ne dangaa goreel fukki jaam ci doomi yonent yàlla ismail maanaam tey koo xam ne dañ ko jàpp mu nekk ab jaam nga jënd ko ba noppi goreel ko yiw wi na mu toll wala ci sunu dégg-dégg li ñu mën a comprendre mi ngi mel ne koo xam ni dañ ko jàpp tëj ko kaso alaman ko alal ju bari nga fayal ko alal ja ba mu génn dem doxiwaat soxlaam dem fekkiwaat ak njabootam lu mel noonu nga def ko yow mbokkum jullit nga def ko ba mat fukki nit ci doomi yonent yàlla ismail xoolal lu mel noonu mbokkum jullit ci sunu dégg-dégg masalan mu mel ne que masalan li ma ko mën a expliquer pour ñu comprendre dama cee jublu rek ñu comprendre li may bëgg a wax mi ngi mel ne ñu ni kii kat doomi alxaaji Malick Sy la masalan wala kat doomi Serigne Touba masalan pour ñu comprendre mbokki jullit yi pour ñu comprendre ñu ne masalan kii doomu alxaaji Malick la wala doomu Serigne Touba la lu mat fukki nit ñu jàpp leen ci àlla man leen alal ju bari nga fexe ba ñu bàyyi leen nga fay leen alal ji ñu delluwaat ci seenug njaboot delluwaat ca dongo yee di jàngale yiw wu tol noonu mi ngi mel ne nga def ko su fekkee da nga wax ñaan gi lu ma téeméeri yoon muy benn allahu akbar benn ci njariñ yi la de jeexagut benn ngi noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni benn njariñ a ngi noonu waaye it te sunu borom boo ko waxee dana la bindal téeméeri yiw wa kutibat lahu mi'atu xasanatin boo waxee ñaan gi sunu borom dana la bindal téeméeri yiw maanaam téeméeri tuyaaba dana la ko bindal allahu akbar jeexagut de mu waxaat ni wa muxiyat anhu mi'atu sayyi'atin ba noppi sunu borom dana la fompal ci say ñaawteef lu ma téeméeri ñaawteef yoo ma soon a def allahu akbar laa ilaha illa allah maanaam bindal nañ la téeméeri tuyaaba fompal la téeméeri bàkkaar yoo defoon jeexagul di ba noppi yonent bi mu ni wa kaanat lahu xirzan min alcheytaani yowmahu dalika xatta yumsi
te yonent bi nee na sunu borom dana la sàmm, dana la aar, dana fexe ba seytaane du la mënal dara ci bés boobu ba keroog ngoon di jot. kon sunu borom dana la aar sàmm la ba seytaane du mën ci yow dara bés boobu ba keroog ngoon di jot. jeex naa jeexagul de, allahu akbar. yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegaat ca ni walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min dalik. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni ànd ak loolu yépp nag yowmal qiyaam boo fa ñëwee ëndaale lii, yonent bi nee na day kenn du fa indi lu gën lii nga indi lu dul ku wax lu gën a bari la nga wax. loolu nag li muy tekki mooy même soo ko waxoon 200 baax na. kon boo waxee 200 yaay ëppale ki wax 100, boo ko waxoon 1000 it yaay ëppale ki wax 100. amulub lim lu la neex waxal, lu la neex waxal, benn wala fukk wala 100 baloo man. en tout cas daal képp ku def ñaan gii yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sun borom dana la bindal tuyaabay ku goreel fukki jaam ci doomi yonent yàlla Ismaayil. maanaam ku nu jàppoon kaso àll man ko alal ju bari mënu koo fay, gisatul ak njabootam, bu doonub sëriñub daara la mënatul jàngal ay dongaam, yow nga fayal ko alal ja mu delluwaat ci njabootam di dund ci jàmm, delluwaat daara ja di jàngale waat alquranul karim. lu mel noonu nga defal ko kenn, ñaar, ñett ba fukki nit, tuyaaba ja na mu toll allahu akbar. mbokki jullit yi, tuyaaba ja na mu toll yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo defee ñaan gi sun borom dana la bindal tuyaaba yu toll noonu defal la ko ci sa balance yi yiw. te yowmal qiyaam dañu la koy booleel ci sa yiw yi, boole waale ko ci lañ lay nattal. mooy benn bu njëkk bi njariñ li. ñaareel ba njariñ ba mooy sun borom dana la bindal 100 tuyaaba tegaat ci lim la joxootoon nii. lii rek dafa bari waaye mu bindaat yeneen 100 tuyaaba boole waat ci ba noppi fompal la 100 bàkkaar yoo ma soon a def ci sa dund. ba noppi aar la sàmm la ci bés bi toute la journée, seytaane du mën ci yow dara ak pexe bu mën a indi du mën ci yow dara. ba noppi nag sunu borom nee na boo ñëwee yowmal qiyaam fi moom kenn du la fa gën le nag, kenn du la fa raw ku dul ku wax lu gën a bari comme loolu, ku gën a bari la 100 wala ku gën a bari la 1 wala ku gën a bari la 1. kon mbokki jullit yi, lii mooy sunu fàttalik tey. gis nga ko njariñi ni mu bare lool. xadis la boo xam ni ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la jógee. xadis bi Buxaari yu soloo na ko, Muslim soloo ko, Tirmisi soloo ko, Nisaa'i soloo na ko, Ibnu Maaja soloo na ko. gis nga ko kon ay njariñi kese moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan jàngale ba ni mu fi jógee. nañu leen ko bàyyi xel bokki jullit yi te di ko fexe mokkal, di ko man di ko liir. même yow mbokkum jullit soo ko mënta mokkal, fexe ko bind ci arabe wala ci français wala ci làkk woo ko mën a bindee. soo demee ba xëy suba nga tiim këyit wi di ko jàng ba mat 1 yoon wala 1 yoon wala 100 yoon. su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sun borom dana la bindal yiw wu toll nii ma wax fii. kon mbokk yi, yàlla na nu sunu borom boole ay tuyaaba yu baree bari. yàlla nañu sunu borom tabaraka wa taala boole saxal ci siraatal mustaqim. yàlla na nu sunu borom tabaraka wa taala boole defal jàmm ci adduna, defal ñu ko yowmal qiyaam te defal ko mboolem jullit. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.